taalibe cheikh dafa war a xam jikko yu tedd ci la leen cheikh yar comme naan mu ne ka sabri comme muñ ba topp yàlla muñ ba bàyyi mooy yàlla muñ ba li la yàlla sant nga def ci la nga man muñ ba nga xam ne yeneen yiñ la mooñaale ci nattu yeeg musiba yeeg gàllankoor yëpp nga muñ ko ci wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi muñ ba topp yàlla wastabir li ibadatihi muñ ba bàyyi mooy yàlla wasbir nafsaka maa alladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajhahu kon ka sabri muñ mooy genn wàllu diine yëpp ñaar la sant ak muñ lu neex nga sant lu naqari nga muñ moo tax kon képp ku dund muñ rek laq nga sa genn wàll gëm yàlla wala xel meeg lewet ab tijaan day lewet waaye tijaan du nekk ku xiis ku ñaaw jikko aw batlil muwasati ak yulli ay ndimbal ab tijaan dafa war a tabe waaye tijaan bu nay lemoo lemu ba law jaalaan néeg ngaa joxe addiya néeg ngaa dimbale ku néew doole néeg ngaa dimbale sa mbokk su boobaa yaa tuddee sa bopp tijaan mais jaan nga doo tijaan ak jaan dañoo niroo kon batlul muwasaat ñetti jikko yi lu ab tijaan néew war koo jikkoo te ñetti jikko yi ku ko xam nga jikko yëpp tabe lewet boole ko mën a muñ waaye ñetti jikko yi jikko gënu ko féetee kaw moom la maam Xalifa wax waaye tamit iqamatu salawaati taxawal julli xam si juróom xadda ñaaxee na xalaa idmaana ca dappetoo ko bi suróotin ci sarta fil jamaati mbir muy nekk ca mbooloo ya Seex tamit dafa daan ñaaxe képp ku bëgg a nekk ab tijaan bokk na ca sarta ya te moo juróomeel ba ngay julli juróom yi ca mbooloo ma waaye tijaan buy julli yow kenn tijaan boo xam ne jàkka ja kenn du la ca gis wala boo fa ñëwee da nga caa juux yaa tuddee sa bopp tijaan waaye du tijaan pire dafay war a bokk ca quartier ba mu bokk ci ña man ca jàkka ja ca fajar ya ca tusubaar ya tàkkusaan ya timis ya gee ya ba ca waxtu ya yépp mu fonk ko moo tax Cheikh dafa daan wax ne bokk na ci sartay tariqa bi ngay fonk julli juróom ya ca jàkka ya